ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo da ngeen jëf. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. yow mi nga xam ni yàlla dafa dogal nga nekk ci ay jafe-jafe waaw maa ngi lay digal ngay def laa hawla wala quwwata illa billah aliyul azim nga koy def junni yoon muy 1000 fois muy kurusu téeméer bi fukki yoon nga di ko def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim boo ko dee def de insha allahu rabbi suñu borom dana dindi sa gàllankoor yëpp sa jafe-jafe yi. bu fekkee da nga nekk ku ñàkk jot te nekk ci ay xat-xat yu metti nga di ko def 313 bis bu jot nga def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim 313. bu fekkee amoo jot ba ñàkk jot lool ak koo mën a doon moo xam ni yaa ngi doxle wala say mbir doxul ngay def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim téeméer suba téeméer ngoon insha allahu rabbi sunu borom dana dimbali saayir batin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.